أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الكريم سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه صوي الرضوان والتمكين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. كداره السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. leen di nuyu te di leen ziyaara bu baax leen ndokkeel di ñaan suñu borom mu defal ñu tawfiq te defal ñu saadatu daarayni. ginnaaw loolu ñu fas yéene ñëw ànd ak yéen jànganteeg yéen téere bi ñuy tuddee muxtasarul axdari nga xam ne téere boobu bu am solo la. ko taarif mi ngi tudd Abdurahman al Axdari judd ci atum 920 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tolloog 1514 ci jub yonente yàlla Isa. moom mi liggéey téere bi nag ab algérien la. mi ngi faatu atum 953 bu ñuy xool daanaka lim dund matum ñeent fukki at. fanweeri at ak ñaar fanweeri at ak ñett. moom nag ashari la maliki la suufi la. téere bi nag mu nekk téere bu am solo, téere bu siiw. ki ko liggéey boroom xam-xam la ci boroom xam-xami algérien yi bokk ci siècle 10e siècle. téere bi am qabul bu yaatu ci àdduna bi rawatina fii ci Afrique gi ñu féete jëm ci ba ci Bagdad, jëm ci Azhar, al Qahira, jëm Saytun ci Tunis, yëpp ñu di ko fa jàngale. moom nag boroom xam-xam la. moom taalif na lu baree bari ci xeeti xam-xam yu baree bari moom Abdurahman al Axdari yi mi ci wàllu sharia, ci wàllu fiq, ci wàllu luga, ci wàllu riyadiya, ci wàllu falak. bokk na ci téeréem bi nga xam ne moo gën a siiw mooy bi nga xam ne daf ko taalif ci wàllu mantiq daal ñu ne ko doon wax xaw naa jege li ñuy wax falsafa, mooy philosophie. moom nag taalif na lu bëree bëri moom Abdurahman al Axdari yi buñ ko doon lim dana bëri. am na téere bu mu taalif mooy bii nga xam ne moom la ñuy bëgg a jànganteeg yéen, mooy muxtasarul Axdari fi l ibadat ala madhab al imam maliki. am na téere bu mu tafsir itam bu mu taalif itam tudde ko jawahirul maknun fi salaasati funun, mooy téere boo xam ne ci wàllu ilmul balaaxa la ak bayaan ak badia. am na beneen téere boo xam ne daf koo tudde xilyatul lubbul masuun ala jawahirul maknun. am na beneen téere boo xam ne daf koo taalif mu jëm ci wàllu miraas mu tudde ko ad-durratul bayda. am na beneen téere boo xam ne daf koo saraa muy saraa zulamul munawraq bañ la doon wax. am na boo xam ne itam moom la tudde nasmu ziraaj fi ilmul falak. am na itam bu mu liggéey moom ajuróomie bii nga xam ne moom ngay jàng ak yeneen yoo xam ne liggéey na ko ci wàllu tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak yoo xam ne ci wàllu tasawuf la aju. kon Abdurahman Axdari yi ngi noonu ci tënk. téere bi nag nekk téere bu am barke. gis nga wax nañ la ci lim ko liggéey moom mi liggéey téere bi ak gis nga lim injaazaat maanaam yi nga xam ne def na ko yëpp. te moom daa nekk fanweeri at ak ñett jàpp fanweeri at ak ñaar loolu la dund. kon gis nga lim dund gàtt na lool, waaye lim liggéey itam yaatu na lool. waaye téere bi am na barke ndax fii ci sun Afrique gi ñu féete rawatina ci Sénégal gi mooy téere bi nga xam ne képp kuy jàng rek ci téere boobu ngay tàmbali am njàng. kon lu am solo la. su ko defee kon borom téere bi mi ngi tàmbalee ci tudd turu yàlla suñ borom tabaraka wa taala, ndax tudd yàlla suñ borom tabaraka wa taala yonent bi nee na mépp mbir moo xam ne tàmbalee nañ ca te mbir mooma tudduñ yàlla suñ borom tabaraka wa taala, mbir mooma dafay njàdde mooy dafay ñàkk barke. moo tax borom téere bi tàmbalee ci tudd turu yàlla suñ borom tabaraka wa taala. téere bi incha allah niñ ko faree fas yéene firi mooy niñ ko daa firi ci majalis yi rek, mooy firi baat par baat, jumla juñ firi ba mu jeex ñu wax maanaam ba ca borom téere ba jublu incha allahu taala.
ñu wax ne lépp loo xam ne jub na ci mbaaxuk suñu borom tabaraka wa taala la ak tawfiixam te ñu ngi koy ñaan loolu lépp jub ay lépp loo xam ne dëng na ci rek suñ néew xam-xam la ak suñ ñàkk fasaaxa te ñu ngi koy musli ci loola di ñaan suñu borom niñ tàmbalee téere bi mu may ñu tawfiix ak kàttan bañ mën koo àggale ci jàmm ak salaam ak tawfiixam su ko defee kon ñu tàmbali téere bi ne bismillahi ci turu yàlla lay tàmbalee arrahmaani yàlla mi aji yëram mbindeef yëpp ci àdduna wala nga ne yàlla mi xéewli yi dijj yi arrahimi yàlla mi aji yëram ku ko neex ci àllaaxira wala nga ne yàlla mi xéewli yi sew yi borom téere bi dafa tàmbalee bismillahi rahmaani rahim ngir taasu ci barke ndax ni ma ko waxe woon léegi yonent bi nee na mépp mbir moo xam ne dañ koo tàmbalee wuñ ko bismillah mbir moomu dafay ñàkk barke kon foofu la borom téere bi tàmbale mooy bismillahi rahmaani rahim mu ne alhamdu mboolem xaaji cant yi lillahi aji sax la ñeel yàlla rabbil aalamiina yàlla mi nga xam ne mooy boroom mbindeef yi mu ne mboolem cant yi yépp yàlla suñu borom tabaraka wa taala moo ko jagoo cant gi nga xam ne jaam da koy sant yàlla cant gi nga xam ne mbindeef daf koy sant moroomam mbindeefanam cant gi nga xam ne yàlla daf koy sant ab jaamam yu demee noonu moo tax ñu ne mboolem xaaji cant yi yàlla suñu borom tabaraka wa taala yépp dafay dellusiwaat ci moom rabbil alamin yàlla mooy borom mbindeef yi mbindeef yépp yàlla moo leen moom bu ñu waxee mbindeef nag du ceegi ni nit rek la lépp lu dut yàlla rek mbindeef la lépp lu dut yàlla mbindeef la waaw loolu bi ne bismillahi rahmaani rahim dafa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu ne wasalla yàlla na julli dama jëloon loolu wasalla yàlla na julli wala nga ne wasalla yàlla na dolli teral wasalla yàlla na dolli teral allahu yàlla ala sayidina ci sunu sang muhammadin muhammad wa alihi ak ñoñam wa sahbihi ak saxaabaam wa sallama tam dolli ko wóolute wala nga ne wa sallama tam salman jullig yàlla ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy dolli ay xéewal mooy yàlla na yàlla dolli ay xéewal sunu sang ba di muhammad wa alihi ay ñoñam buñ ko waxee mooy ay waa këram mooy ay soxnaam ak ay doomam wa sahbihi ay saxaabaam mooy ñi nga xam ne jamonoonte nañu moom te gëm ko te faatu ca ngëm yàlla googee waaw mooy ñi nga xam ne gëm nañ ko jamonoonte nañu moom te gëm ko te faatu ca ngëm ga loolu mooy saxaabi yi mooy man laqiya nabiyun man laqiya nabiyuna muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa amana bihi wa maata ala al imaani comme niñ ko taarifee saxaaba kon alhamdu mboolem xëy cant lillahi aji sax la ñeel yàlla rabbil alamin ke borom bi neef yi wasalaatu dolli teral wasalaamu ak dolli wóolute ala sayidina yàlla nekk ci sunu sang muhammadin te sunu sang boobu mooy muhammad xaatimin nabiina ki mottali yonente yi yonente boobu sallallahu alayhi wa sallam mooy yonente bi mujj ñëw amul beneen yonente buy ñëw ginnaawam ndax alquran moo ñu ko wax maa kaana muhammad aba ahad min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatiman nabiin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam wax ne man maay mujjug yonent ab yonent duuti ñëw sama ginnaaw kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy mujjug yonent kon képp koo xam ne woote na ak yonent ginnaaw ba dañ koy jàppee muy ku weddi nassu alquran bu fekkente ne dafa ànd akum xelam dara jotu ko ab yéefar lañ koy jàppe bu fekkente ne nag koo xam ne ku wéradi la nag dañuy jàppee ne ku wéradi moom yenn atte duñ ko teg kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy mujjug yonent yi maanaam mooy yonent bi mujj ñëw beneen yonent du ñëw ginnaawam keneen ku ñëw ginnaawam di woote ak yonent dañ naan ko da ngay fen waaye wa imaamil mursalina tey njiital ñi ñu yónni maanaam ñi ñu yónni ñëpp yonent bi moo ci mujj ñëw waaye du teewul ne nag mooy seen kilifa moo mujj ñëw waaye mooy seen kilifa loolu yomb naa dégg gis nga bu fekkante ne dañ ne ab président dafiy ñëw wala ñu ne kilifa gu mag dafiy ñëw mbooloo ma dañuy toog di ko xaar bu dikkee ñu gàttandu ko dalal ko te bu dikkee mooy njiitul jataay ba kon mooy xaatimin nabiina waaye nag wa imaamul mursalina mooy njiital ñi ñu yónni waaw moo mujj ñëw waaye du tee nag mooy seen njiit
su ko defee borom téere bi tàmbale na bismillahi rahmaani rahim waaye dafay tàmbali nag ci tarjumaani téere bi mooy ay soññee ak i ndigal ak i lu jullit war a melokaanoo moo tax mu ne awwalu ma yajibu li jëkk a war alal mukallafi ci mukallaf tasxiixu imaanihi mooy mu wéral ak ngëm yàllaam bu ñu waxee mukallaf mooy koo xam ne ni ko sariya définir mais ni mu ko taarife mukallaf mooy koo xam ne am na fukki at ak juróom-ñett wala mu sax kawarug naq wala kawarug poqtaan wala mu tëdd gént kooku la ñuy tudde mukallaf bi maanaa togg nañ ko jëf léegi bu defee tee lu bon ñu bindal ko bu ko yàlla jéggalut bu defee lee lu baax ñu bindal ko mukallaf nag li jëkk a war ci moom mooy mu wéral ak ngëm yàllaam ngëm yàlla nuñ koy wérale xam nga jullit bu ne dangaa juddu ci diggante ay wayjur yoo xam ne ay jullit lañ waaw bi nga juddoo dangaa juddu ci ay wayjur yoo xam ne ay jullit lañ ñu lay wax yàlla di la wax yonent bi di la wax alquran di la wax yàlla moo bind nangam léegi ngëm yàlla googu nag da nga koo war a vérifier ba xam ko ndax ngëm yàlla moom dañuy jàngale ci ñiy jàngale ilmul ash'ar maanaam ilmu tawxid dañuy wax ñi ci ëpp dañ naan ngëm yàlla nunguwut roy maanaam pas-pas bi ngay fas ci yàlla suñu borom tabaraka wa taala nunguwut roy mooy nga ne ah diw kat gëm na ne yàllaay buur man itam gëm naa ne yàllaay buur déedéet yow da ngaa war a am ay adilla xaatia bi maanaam ay tegtal yu wóor yoo xam ne ci ngay mën a tegtaloo ba sukkandiku li ngay gëmee yàlla suñu borom tabaraka wa taala waaye doo seegi ne da nga naan nee nañ yàllaa ni ñu ne asamaan yàllaa bind asamaan nga ne kon yàllaa bind asamaan yàllaay rey nga ne yàllaay rey yàllaay dundal yàllaay def nangam xeeti tawxid yooyu xëy na danañ ko jàng ci yeneen téere yi yooyu ñi nga xam ne ñooy jàngale xam-xamu tawxid dañ naan nunguwuñ loolu tawxid al muqallada ak tawxid ndax nungu na taqlid wala nunguwu taqlid ñi ëpp dañ ne tawxid nunguwu taqlid waaw li ngay fas ci sa borom tabaraka wa taala da nga cee war a am yaqin ba mu leer la nga xam ne bu adduna bépp wala iyaazu billah maase woon weddi loola itam yow doo ko weddi ndax lu tax mooy am nga ci ay preuve yu wér kon jullit bi dafa war a wéral ngëm yàllaam bi nga juddoo fekk say waajur nekk jullit war nga xam-xam boo xam ne mooy gën a dëgëral sa ngëm yàlla googee waaw doo yem ca loola rek da ngay wut xam-xam boo xam ne mooy dëgëral sa ngëm yàlla googee su ko def moo tax mu ne awwalu maa yajibu li jëkk war alal mukallaf ci mukallaf tasxiixu imaanihi mooy mu wéral ak ngëm yàllaam waaw wéral ngëm yàllaam ba ngëm yàlla ga am base bu dëgër a dëgër nga xam ne am na ay adilla xaatia yoo xam ne moo koy wan ne yàlla rek mooy buur léegi nit ki boo gëstoo ba ne ab jullit nga ba ne gëm na yàlla suñu borom tabaraka wa taala doo yem ca loola ne gëm naa yàlla rek déedéet doo yem ca loola ndax bi nga gëmee yàlla sa borom tabaraka wa taala war ngaa fexee jàng nag nooy jaamoo yàlla suñu borom moo tax mu ne awwalu maa yajibu li jëkk war alal mukallaf ci mukallaf tasxiixu imaanihi mooy mu wéral ak ngëm yàllaam summa ginnaaw ba mu wéralee ngëm yàllaam ba noppi ba leer ko ne ko yàlla rek mooy buur ndax am na ci ay preuve yu leer naññ yu koy wan ne ko yàlla mooy buur mooy summa maarifatu topp mu xam maa xam-xam boo xam ne yuslihu dana yéwénale bihi ca xam-xam ba farda aynihi faratay jëmmam su ko defee ginnaaw ba mu defee loolu ba noppi nag mu wut xam-xam boo xam ne ci lay mën a leerale faratay jëmmam faratay jëmm mooy li nga xam ne kenn mënula koo defaaleel yow rek yaa ko mën a defal sa bopp loolu mooy leen ka ahkaami salaat lu mel ne attey julli ni ñuy jullee ndax julli kenn ku nekk yaa ko mën a defal sa bopp kenn mënulaa jullil wa taxaaret ak attey laab kenn ku nekk ni ñu laabe yaa ko war a xam kenn mënulaa defal laab wa fayaame ak ku woor yépp jullit bi yooyu fardu ayni la ci moom daf ko war a jàngal boppam ba xam ko xam julli ak lay aju ci julli xam laab ak la aju ci laab lépp woor ak li aju ci woor lépp jullit bi daf koo war a xam niki nga xam ne añ ak reer kenn mënu ko koo defaaleel dem ca wana wa
faj aajatu kenn mënu ko koo defaaleel ak yeneen yi ci aju noonu la amee ci wàllu diine loo xam ne kenn mënu la koo defaaleel yaa ko mën a defal sa bopp loolu nag borom téere bi nee na dafa war ci jullit bi mu xam-xam boobu nga xam ne ci lay mën a defare faratay jëmmam yooyu ñu la wax lu mel ne attey julli ak attey laab ak yeneen ni mu ko junje dana ko leeral ci biir téere bi wa yajibu dana war alayhi ci mukallaf an yuxaafisa mu sàmmoonteeg ala xududillahi ci daytali yàlla yi mooy digi yàlla yi li nga xam ne yàlla daf koo rëdd na yemal fii aw dig la bu ko jéggi nga yem foofa ndax ndigali yàlla yi ak tere yàlla yi mi ngi mel ne tool bi ak mbooy gi li yàlla digle mooy tool bi nga xam ne ci nga war a xëy di bay li nga xam ne moom la aaya mooy mbooy gi sa yoon nekku fa sàmm bi na yem ci mbooy gi bum jéggi dig wi di jàll ci tool bi baykat bi itam na yem ci tool bi bum jéggi tool bi di jàll ci mbooy gi kon digi yàlla yàlla lenn lu nekk dafa am ay dig yum rëdd lii laa araamal lii laa daganal lii laa digle lii laa tere jullit bi itam kon war naa xam ndigali yàlla yi mu di ko def tere yàlla itam mu di ko bàyyi wa yaqifa muy taxaw inda amrihi ca ndigal ya di ko def wa nahyihi muy bàyyi tere ya mooy wa yaqifa muy taxaw inda amrihi ca ndigal ya wa nahyihi muy bàyyi tere ya wa yatuuba muy tuub ilallahi jëm ci yàlla subhanahu soreel naa ko lépp lu yellul ci moom suñu yàlla suñu borom wala nga ne soreel na subhanahu tudd naa sellam nga ñaari firi wi ne yooyu yëpp am na subhanahu soreel naa ko lépp lu yellul ci moom wala nga ne subhanahu tudd naa sellam nga ngay tuub di jëm ci yàlla suñu borom tabaraka wa taala xabla an yasxata la njëkk muy mere mooy njëkk muy sànje alayhi ci moom sànje buñ ko waxee mooy mer moo xam ne dafa ànd ak jéppi kon mukallaf dafa war di tuub ndax ku dul toggoo bàkkaar amut yonent rek moo dul toggoo bàkkaar ndax moom maasum la waaye keneen ku dul yonent da nga toggoo bàkkaar yi nag dafa am ay daraja yu kawe mën naa am ba nit ki lim jàppe ak jaamu yàlla waaye mu ci moroomum nitam loola ak mooy yàlla la ci lay doon ci moom waaye nag loolu ay tolluwaay lay doon su ko defee nag nit ki bu fekkee dafay def bàkkaar te tuubu ko bu yàggee yàlla daf koy jéppi yàlla li mu bëgg mooy xam na ne nit il faut que muy def bàkkaar ndax nit matut moo tax ñu tudd ko insaan léegi nag boo defee bàkkaar tuub yàlla jéggal la léegi tuub ga ngay ñëw di tuub si ci moom daf ci kontaan ni ki nga xam ne niñ ko xadis waxe ki nga xam ne dafa amoon maanaam ki amoon kii jaamam bu réer wala la lu réer ba mu gis ko na muy kontaane ca moom wala ku mar ba gis ndox mu may naan na mu kontaane ci moom léegi tuub googu nag dane dafa war ci mu kàllaf nga tuub bàkkaar yi la njëkk yàlla di la mere ndax booy tooñ te doo tuub bu yàggee yàlla da lay mere waaye nag tuub mooy lan ndax tuub da ngay toog naan astaghfirullah rek déedéet tuub dafa am ay charte bi maanaam ay règlement yuñ ko tëralal yoo xam ne ca ngay jaar suñ borom doogo nangu tuub googee ñu tudde ko at-tawbatu nasuh mooy tuub gu sell moom la lay tënkal fii ne la wa surutu tawbati charte tuub an nadamu mooy nga réccu alaama ca bàkkaar ba nga xam ne faata rawoon na la mooy def nga ko ba noppi benn ngi noonu an nadamu wan niyatu ak mu yéene ne allah yaooda du dellooti ilaa san bin jëm ci bàkkaar fii maa ci li nga xam ne bàq ya des ne min umrihi ci dundam ñaari bi mooy nga yéene ne bàkkaar bii ma jógee léegi duutuma ko defati mukk ñetteel bi mooy wa an yatrako ak mu bàyyi almasiyata mooy yàlla fii saatiha ca saasam tuube in kaana ndegam nekk na mutalabbisan di làmboo bi haa ca mooy yàlla googee ñetteel ba mooy yàlla gi nga doon def nang ko bàyyi bul ne naa àggale kon tuuba ngi noonu mooy rëccu yéene du doo ko defati te fas yéene bàyyi mooy yàlla ga danañ la ko misaale ci koo xam ne dafa joggi aw xal
bi nga jógee aw xal moom li ngay njëkk a def mooy jéem a tekki sa tànk mooy bàyyi mooy yàlla ga d'abord ñaare mooy nga réccu li ma doon tege sama tànk ci xal wi su ma ko yëgoon du ma ko ci teg ñetteel mooy nga ne fas yéene naa duutuma ko ci tege te mukk te di ko tey ñeenteel ba nag mooy nga doog a jël nag ay médicaments yi ñu naan la nangam dana fajub lakk-lakk nga jël nag di ko ca deg mooy astaghfirullah ya ak yeneen yu demee noonu kon loolu mooy tuub mooy ki nga xam ne dafa làmboon ak mooy yàlla bu ko tuub dikkalee na bàyyi mooy yàlla bu mu naan naa àggale waaw bu mu naan naa àggale bu mu naan naa def nangam na bàyyi mooy yàlla wala yaxellu du dagan lahoo ñeel mu kàllaf an yu waxira mu yeexe a tawbata tuub wala yaqola bu mu wax xataa yahdiyannillaahu damay xaar ba yàlla jubal ma fa innahu naka wax jooju muy wax naan damay xaar ba yàlla jubal ma min alaamati shaqaa bokk na ci màndargam texee di wal xislaani ak gàccewu wa tamsil basirati ak far ba tub xol wax jooju muy wax naan nan daal ku yàlla ju baaxal nga baax damaa toll ci ndaw mënumaa bàyyi nangam ndax dégg yi dama noonu bu ma ko bàyyi dama cay delluwaat yooyu yëpp pexem seytaane la moom daal boo defee mooy yàlla tuubal boo ca delluwaat doonte da nga cey delluwaat ni yonte bi waxoon doonte da nga cey delluwaat ay yoon itam tuubal te mu sell rek bu yàggee suñu borom fàtte loola mooy yàlla wala mu bàyyi loola ko moo tax waaye nag bu mu wax naan ku yàlla baaxal nga baax naa xaar ba yàlla jubal ma ku yàlla ndax loolu mandargam texee di la wala iyaazu billah mandargam koo xam ne yàlla daf laa xis la alxaslu mooy koo xam ne yàlla daf laa beddi pare ci say mbir ak tamsul basira far bëtub xol mooy koo xam ne xolam dafa lëndëm ndax bëti xol mooy bëti zahir yi ni muy gisee xam ne lii lu weex la lii lu ñuul la lii ab pakk la bu ci jaaree mën naa gaañu lii am kàmb la di ko tegg yi demee noonu xol itam noonu la amee ay bët moo tax yàlla muy wax wallahu basirun wallahu nangam yi demee noonu léegi nag bëti xol yooyu bu lëndëmee bëti zahir yi du gisati ak mbaax mooy kallaa bal raana ala qulubihim ndax bëti xol dafa mel ne ab seetu bu leer naññi léegi bu fekkee da ngaa def ak mooy yàlla day nekk ab tomb ca seetu ba bu yàggee bu seetu ba lëndëmee bëti xol yi lëndëm na far na maasaloona duutu gisati leer waaw boo mi ngi mel ne ab seetu bu xisee lëndëm boo jàkkaarloog seetu bi duutoo gis sa kanam noonu la mel nag su ko defee kon loolu mooy nekkoon suñ darsi te incha allah ba yeneen jamono ñaan suñu borom defal ñu tawfiq wasalaamaaleykum wa rahmatullahi